boo xam ne du luñ mën a ngëcc luñ ci am rek dañ koy doole ndiku ci liñ amoon. ñu ngi gërëm Imam Malik ci ni mu doxalee barnaamij bi wala micro bi. ñu ngi gërëm Baye Dame Ka moom lim ci dugal wax dëgg yàlla lu neex a digg la lu mandu la. ñoo ne Baye Saliou mën nañu wax la Baye Mbaye Niass waxoon doonte ñun doomu Baye Mbaye Niass ni meloon a Baye Mbaye Niass dafa bokk a Baye Niass benn Baye mu jàll bu ñëw ci moom jokk ci moom ni ko yaay suñu Baye bokk moom Baye ni ko yaay suñu Baye wala xarwa bu fekkee man dama bokk a Baye Saliou Baye jàll bu ñëw ci moom def ko Baye dama kontaan kon ku fi ne ku ne suma rakk nga surtout moom laa wax buuna ma ne ko yéen suma rakk ngeen ci Baye Saliou ndax borom xam-xam ba dafa waxoon ne doom dañ ko jut ñaari yoon ku judwul ñaari yoon doonoo ko góor yàlla loolu du maratay bi yaakaar naa noonu la benn bi mooy juddug jëmm askan beneen bi mooy juddug roxo juddug roxo nag dana gën juddug jëmm fekkee juddug jëmm borom la ci war defu ko kon juddug roxo dana ko gën dama toog sama benn baay mu ne ñu maam Njaga Penda ku baax la woon man Njaga Penda mu nga doon tëjee mais suñ maam dëkkam moo fa njëkk dina fi xam lu yàgg-yàgg mu ne ma maam Njaga dan la ko yàlla yërëm mu ne jamono bi muy dund dafa amoon wasa boo xam ne néew na ku ko am mu ne alquran ci digg booba képp koo xam ne dañ ne mokkal nga ko te demoo ci moom rek dañ ne sa alquran des na wala da nga dem barkelu ci moom jamono bu muy dund mu jur mbooloo moo xam ne ay góor moo ci gën a bëri ñëpp jàng doon borom xam-xam doon ay haafis doon ay alim te mu nga am gétt nag bi mooy dem meew jóobeen maa Abdou nettali na ma ko maa Abdou jukka suñ maam ñun da nga dégg dama ko yégal ne ko dama bëgg a jël soxna mu laaj ma wax kuy sa bàyyi ma ne ko Modou Diop mu ne Modou Fatou ma ne ko waaw mu ne Modou Diop ndaa ma ne ko waaw mu ne xam nga nu bàyyam tuddam ma ne ko Njool Fadi mu ne Abdou Fadi la tudd Abdou waaw dañ ko la wax Njool Fadi mu ne ma xam nga ni ma bokkee yow ma ko dee mu ne ma sa maam laa yéen da ngeen war a moom meew jóbeen mu ne ma maam Njaga Penda bi mu jógee fële boori booyoraam ñëw kër Njaga ñëw meew dëkk bu yàgg la bëgg dëkk foofu géttam gi ak taalibeem yi xajuñ foofa moo tax mu demoon dëkk bi ñuy wax tàgg daga naa mos ne di dem meew jóbeen oto bi jaarale ñu tàgg mu ne ma Njaga Penda xare na yéree xareem sax mu nga desoon tàgg moo tax ñu daan wax ne maam Njaga Penda borom tàgg jaaxaay lu bëri cee naaw loolu lañ daan wax Njaga Penda moomu nag ci wàllu baay moo ñu meññ ñun waaye ñun duñ ko ndamoo yaa may jaane la sant surtout maam Saloum jaane la bu kër Saloum jaane kon Baye Saliou fi mu bokk dafa suri fi mu nàmp dafa suri ci wilaaya soo baay boobu mu ni ma yéen li ngeen waroon a màggalee Njaga Penda yéen defu leen ko nanga ma ne ko maa ngi sant yàlla bi nga xamee ne Baye Saliou bi mu ñëwee dugg ci Baye Niass li mu am ci Baye Niass ku dalee ci Njaga Penda ba ci moom kenn dugal ko ci tariqa tiyaan kenn xam ne wu ko ci yàlla ci yoonu yàlla kon Baye Saliou ñun mi ñu rawoon dam nañ ko ca mën a ko Njaga Penda bu del si woon dana wax ne Saliou mii laa gërëm ci suma xeet yi ndax moo ko gën a liggéeyal dafa liggéey alquran ni mu jotee alquran moom rek laa gisee mu jotee ko alquran jàng alquran bay tëb li dara ndax bëgg a mokkal jàng xam-xam départ bi ci mbay dem ba Cheikh Omar Touré dem na Kaolack sëñ Moussa Cissé bu Baye Saliou demaan foofa dëgg daan wax ne ko sama Saliou mi ma ne ko Saliou mi moom ëpp na la
Saalum mii suma Saalum nga ko tudde waa ëpp na la ndax fa am lu may seet dana am fu mu teeree ji ki nga xam ne moom la bokk doon lal jamono bi muy tërbiya Ousmane Dem lañ koy wax kon maam Fall ne woon suñ morom la woon Baye Saalum jàll ba ko dem tërbiya ci baañax mu jógee ko fa dem ci njàmbe waa ba léegi billaay walaay taalaay ba léegi Baye Saalum ko raw Baye Saalum képp ku mu mormantoon moo la raw ku ko magoon moo la raw maanaam xam-xamam bi noppim gi moo tax ñu bëri foog ne amul xam-xam dangaa toog di wax ree da koy jàpp ndax day xam ne lii ba mu ko naanee yàgg na waaye yow xamuloo loolu te it yàlla da ko ñëw may ñëw goo xam ne bu nekkee yow mën na jëriñu ci yow te doo ko xam ndax li mu am da lu koy jéem a jox waaye tabi googu nag da ko nampi ci Mawlaay Cheikh Assane Deme wax naa kere baay bi ne ko jàngale na ñetti at wala lu ko ëpp yoon mu jàngalee boo école tëj dafaa ñëw jébbal xaalis bu mbay yi ñu jàngaloon alquran ñu ko gëndee Babacar nii kon kooku tabe na de képp koo xam ne nekk nga ci moom xam nga ne tabe na lim laa jëriñ mosoo ko koy mën a jëriñ baa bi wax na ci mooy dajale boobu ñu dajale woon doy na rek lim yóbbu ci nit bitim réew ëpp na fukki nit kenn jëriñu ko ci dërëm kanaa njaga wala bàcc moomu ñu doon wax xutbu bàcc sàmm sekk la xutbu lañ koy wax ba mu waxee bàyyam na ko dama man daal kii lim nekk daf ma neex lool doo bëggoon ànd moom bàyyam na ko demal lu baax kay ku foo ko gisee rek dama jëli moo tax man damaa toog mu yàgg ma yéem bàcc lan waaye nag xam nga comme bi yàlla de alastu bi rabbikum roo yi tiital yooyu wannante boobu foofa la woon moo tax nag képp koo xam ne nekkoon sa kalifa foofa moo nekkaat fii sa kalifa bu ko néew doon nag kenn mënu koy liggéey du sunguf du xaatim du leneen bu fi nee ba mu yàgg dana fa génn di dem ndax ëmb lu ko woon fële loolu moo tax ñun moo ñu booleeg moom muy suñ mag di suñ baay neexut a dégg ci ñeneen ñi waaye neex naa dégg si ñun mu jiitu ñi kën maam Faal ñu fekk ko fa muy jàng alquran ñuy roy lim doon def ba mu fa jógee ko dénk ma Omar Diop moo rakk njëla dem bitim réew bàttale ma ko gannaaw bu ma tërbiya léegi nag mu sànni ma ci benn àll boo xam ne benn forêt may wër rek waaye li ma doon tëbb man xam naa ne ci moom la jógee li ma doon tëbb man xam naa ne ci moom la jógee moo tax du ma daa am benn tiit benn ragal benn dara waaye maanaam doy na rek ni mu doon dundee ñi nga xam ne ñoom la neetoon foofa ñëpp moo leen doon jëriñ te kenn mënu ko jëriñ wala kenn nangu ko jëriñ benn bis mën naa waxtaane moom ba mu yàgg ma ne ko yow ni nga yàqule ci àll bëri na de mu ne man doomu aadama jëf na ma jëf boo xam ne mu nga mel ni da nga ruuj sa tool am sa jiw bu baax ji ko ba mu sax mu dem ba def doom nii mbereñ nii ñëw ritti ko yëpp mu ne suma liggéey dafa mel ni noonu lañ ko def waaye nag xol bi maanaam ni muy dundee yàlla moo tax kenn mënu ko gis ci doo ko gis mukk lu mu yàqule doo gis mu jàmbatu loolu la waaye nag Cerno da ko ñaanaloon benn bis mu ne wax man xaw ma alal de te Cerno noonu ma da nga am alal ma ne ko yow li nga am ëpp na alal di yow ñi nga defeer ñi am ay million ëpp na milliard Cerno lim bëtam bi dafa gudd dafa yaatu ma ne ko li nga def ci diine ji li nga def ci tariqa bi li nga def ci faydu bi loolu moo ëpp ay milliard Cerno li mu waxoon gis na ko di moo tax kon ñun kooku mënuñoo wax ci moom loo raw li Baye Habib wax waaye ji nga dëggu gi nga xam ne moom la dëggoon néew na ku ko dëggoo jàmbaar gi mu jàmbaar dama ne ñaareel nii Baye Dramé Baye Salim mosuma gis ku jàmbaare ni ñoom xamuñ it taalibe bu jàmbaare ni ñoom man nga toog mbooloo wër la loolu neex nga def waaye ñoom kenn moo daan dem seeti koo xam ne dafa kontoor Baye mu liwatoo moom ci xam-xam ba nërmal ko Baye Dramé moom la doon def Baye Salim loolu la nàmp ci moom Baye Dramé si ànd gi dafa yàgg ak moom moo tax bu demee ba wax ji kii rek mu ne ñiiree ba maa ànd ak ñoom dafa yàgg booba dafa doon jàngale kër Maam Faal muy jàngale ñun ñi jàng alquran Baye Salim nekk ci tàmbali jàng xam-xam moom mu faa jàngale école arabe moo ñu doon nàmpal waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu doon nàmpal waxi Cheikhu Tiyaan
moo ñu doon nàmba waxe bàyyi radiyallaahu lii moom lañ àndee moom boo ku ci bëgg nooraani boo ko waxee ne dama bëgg nooraani muy la Medina de bu fekkee kaw la nga bëgg a dem Medina boo fa demee kër Cheikh Assane dem du la xëyloo du la gontuloo te da nga jàng li mu doon def daal mooy boo ñëwee mu ne la kër gi kër yàlla la boo mbindeef yoo bokk nañ ci buntu kër gi da wax ne bu ko kenn ubbi arab lekk ubbi leen jaamu yàlla ñëw lekk noonu la tabe woon mu ne kër gi kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne jàpp nga diina nga bokk mu ne kër gi kër Seexu Tijaani la képp koo xam ne tariqa jàpp nga ko nga bokk kër gi kër Baay Ñas la njaboot ak Baay Ñas ñëpp nanguloo nañ ko am mbokk taalibeem yëpp léegi nag noonu la Baay Saalu yi mel ci moom noo mën a mel loo mën a def fekk yow yaa ngi topp yàlla di topp yonent bi di liggéey dundee sa ñaq rek mën ngaa ànd ak Baay Saalu waaw heure bu jot li mooy wax nañ ànd nekk benn nañ liggéey pour tedd buñ yaakaar dundee ñaq jàmbur te loolu la Seexu Tijaan waxoon mu ne boo joxee tariqa tijaan ba pare génn ci diggante jaam yi ak sëriñ bi bul yaakaar liñ am bul yaakaar li ci loxo taalib yi moo tax bu sëriñ taxawee di wax taalib yi ne kaa leen jox ma alal affaire bi dafay doy waar Seexu Tijaan soosu doon mu ne lu rut moom mu am yaatu goo xam ne may na la ko ci alal ji noonu la ko Mawlaay Si Asan Dem bindee ci téeram bi ñuy wax usulu ilmi wa tariqati tijaan noonu la tudd ci la ko ci téere boobu noonu la ko ci waxee ba may wax tariqa bi maanaam muqaddam yi niñ wutee ak muqaddam yi niñ bëree ak ku jël tariqa sarte yu yëpp noonu dugal na ci loolu waa boo ko joxee da ngaa génn ci diggante yàgg jàmm léegi nag jàmm bi moom bu bëgg a dooleeku kii wax na ko ci jotaay bëre bu njëkk ba mu ne jaam bi bu bëgg a doolee ko ku tuuti ki mbëggeelam ci ku mag ki moo koy jëriñ waaye nag ku dut ki mag ki nga xam ne moo gën a magee ñëpp noonu la ko bàyyi waxee mu ne ko mooy yàlla moom bu la bëggee rek dafa lay nekk isa en bëgtu kuntu bu waa moom dafa lay nekk waaye keneen ku dut ko mu ne ku ndaw ki mbëggeelam ci ku mag ki moo koy gën a jëriñ yàlla na yàlla may bëgg suñu wàllu yi te li ngeen def nii borom xam-xam ba dafa wane nee na sikkiru saaliina te tën na rasulu rahmat wala ñu wax comme ñun olof lañ dégg dégguñ arab mu ne fu ñuy tuddee ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc foofu te ñun xam nañ ne Baay Saalu baax na ñun ñëpp d'accord nañ ne baax na turam wi rek moo njëkk baax saalihu ak yéwén ji moo tax lépp lu mu laaj wala lu mu jublu rek dafay yéwén Baay Saalu booy tërbiyee ci moom bu ko fekkee kaw la moo war a dem yow dafa laa jël ci otoom yóbbu la la ngeen faa def yëpp ngeen di ko def la ngeen bokk ngeen di ko def ba fii nii am na ñoo xam ne fii lañ àggee ci yàlla fii ñu ngi leen indi yéen la de ja soxna si maam fii la àggee léegi mu ne ma nag man li mu doon am mébét mooy képp ku ma tërbiyee dama laa yóbbu ba seen dëkk ñu may la daayira moo tax ngeen gis ñuy jéem a roy sunna boobu ku tërbiyee ñu ànd ak moom gunge ko dénk ko am luñ ko dénk ko ay njabootam maanaam ay waajuram noonu moo tax ñuy def sunna boobu ci moom lañ ko jëlee bu ngeen ñëwee na ma yow boo solee mbubu daanaka doo gaw bu da ngi nangam dama ko nampee ci moom sufiyanke la doon muy jéem a roy ci moom sufiyanke donte nag melokaan iteelul ñi moo tax léeg-léeg man mbubu mi loolu amul problème moo jot rek dama bëtt sol dem ci moom laa ko gisee de Baay Saalu yëri yu ne mën na koy am waa daanaka gis ko mu sol lu kii sax dafa néew ndax maanaam ni muy dundee moom xol bi la def libaasu taqwa moom la jël muy koodaayu ragal yàlla waaye képp koo xam ne dem nga ci moom ba soobu ci moom tërbiye ba àgg da nga xam ne kii am na ragal yàlla am na xam yàlla am na xàmmee am na bëgg Seexu Tijaan am na bëgg sëriñam léegi nag loolu ñun dañ koy jéem a nàmp ci moom mënuñ koy jot. bi mu jógee ba ñëw ne
léegi nag damaa jël sama ñaala dugg ci àll bi ma ne ko ñëwal ma foore Bamba am na ay garab yu mag yu fa ne boo ñëwee nga daaneel ma loolu nag moo sabab lii ngeen wax ñun dañu mosaloon tuuti rek sànni ñi fii ci gol bi ñu wër di wër rek di wër di wër loolu la dund boobu dund ba njëkk la moo tax dama daan toog ba mu yàgg ma ne Baay Ñas kenn mënu koy xam loolu moom dëgg la waaye Baay nim ina on woon nii du doom du baay du jabar du rakk du mu xenu ko kenn mënu koy xam ci moom doy na waar bi ma tërbiyaa ba ñëw fii di dund loolu di dund li ma am li mu tuuti tuuti noonu ma am ni ma doon dundee man dama daan toog ba guddi ma dugg suma néeg tëju di siigar di jooy ba nelaw jot ma nelaw ndax léegi yow am na loo am amula ñoo ko waxat dafa métti de fu néeg yi neex na de boo waxee rek am ñu la raw ci yàlla foofu yéen ñëpp yéen a ma raw ci yàlla waaye jamono boobu métti woon na da am ñu ma daan ànd dama leen daan wax ne man damaa wéet ñi waxtaan ba yàgg ma ne dama wéet ñi ma yow lii nga dof di nekk ci biir nit ñi wéet ma ne waaw ci biir nit ñi laa nekk ma wéet ndax maa nga amee loo xam ne amu nu ma ko waxee nit amu ku ma ko war a waxaat yenu naa loo xam ne amoo ñu ma koy mbir waaye maa ngi sant yàlla bu baax bi nga xamee ne am na ay rakk yoo xam ne dem nañ jëli loolu ñu bokk di ko nàmp léegi daal nañ góorgóorlu gën a rafetal suñ diina fu ma waxee danaa ko wax nañ gën a rafetal suñ diina nañ gën a rafetal suñ tariqa nañ gën a rafetal suñ faydu nañ gën a rafetal suñuy dëkkandoor nañ gën a rafetal suñ kàndoor fi ak dëkkandoor bi terewul ñi Baay Ñas loolu laa wax de man de Baay Ñas ku mu ko jéem a tere ma bokkoo kee waaw mën naa ànd ku ne mën naa màggal ku ne waaye képp ku mu bëgg a tere Baay Ñas moom man ma bokkoo ko rek noppalu si maa mandu ci mbiram nag nañ fexe bàyyi jëw bàyyi rambaaj bàyyi wax jox am na waxee mbóosóor ak bàyyi noonoo ante loolu taxul ñu foog na ñëw li ñu taxoon na ñëw mooy defar ndax yàlla bi mu ne dama bëgg a defar addina am ku ma bind mu ñëw malaaka yi ne ko laa illa yow da nga bëgg a def ci suuf koo xam ne mbindeef yoo xam ne dañoo yàq di tuur deret di moy ci kaw suuf te ñun sellal la rek mooy suñ liggéey mu ne man xam naa lu ngeen xamul de ci la bind aadama indi ko mu xamal ko tur yi ne leen waa kaa leen ki mu bindoon mu ngi nii mu laaj leen ñu gàpp mu luñ laaj aadama rek mu wax te fekk moo ko yénk woon xam-xam boobu moo laaj si asante mu ne buñ la laajee loo xamul melal ni malaaka ya leen man xaw ma buñ la laajee loo xam melal ni aadama xam leen mu ne taalibe bu ne war na di def tarqiya ak mbokki taalibeem fu ngeen dajee na ngeen def tarqiya maanaam yéege ante seyrul moom seyrul lu ne seyru la seyru loolu seyru am na yoo xam ne dañ koy fiitee nit ñi waaye seyru qul siiroo fil ardi fanzuruu kayfa kaana aaqibatul mukazzibiin loolu alquran woon ko dox leen ci kaw suuf ngeen xool da nga toog dem toog ci place yi imam Malik mu wax loo xam ne mu ngi lay yéegee nga dem ci place alaay keewaan noonu ba abit keneen noonu loolu dox seyru la buñ la ko bëgg fii dee nag yow man maa la lii maa la nii luñ la def defaluñ la dara ji nga ba nga àggee ci yàlla ba àgg ci jëm yàlla ji ba xam ko xàmme ko ñi delloo si la nga dem ci yonent bi dem ci Seexu Tijaan dem ci Baay booba moom wax ji booba la jeex léegi nag continuer ngay dox nag fu la neex doxal fu la neex yendul fu la neex fanaanal ñu bëri na day maa la def lii maa la def laa ba bëgg ñu lay jënd Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne boo bëgg a jëriñ nit ki mu ñëw di jàng fii dangaa futteeku mu futteeku ngeen ànd dugg ci géej gi mu laa moytuloo duus yeeg nangam ni ngaa moytoo jàngal ko ba nga man ko mu jàngal ni ngaa nappee nga napp indi mu ne la demal ak moom nag mooy ñi nga xam ne tërbie nañ ba ñu xam yàlla ñu yeewi leen jox leen li jaasa ñu dem di xamle yoonu sëriñ ma ne atu ci yow nag li nga sant mooy yi na nga jubal ndax boo jubalut yow yaa Baay Ñas la bu la dugalee ci toolam yërëm la ba dugalee ci war ngaa moytu nag di ko ñaay boo ko ñaayee day dem yàgg na mu wut sempi la yal yàlla musal ci loolu nañ ànd nekk benn nañ def jullit yëpp ñu suñ bokk nañ def moomin yëpp ñu suñ bokk mooy ñi gëm yàlla
jullit ak ku gëm yàlla bokkuñ de am na kuy julli bët bu set te gëmut yàlla amut ci liimaan àggagut ci liimaan am na koo xam ne am na lislaam am na liimaan am na linsaan ñett yooyu nag ñun ñu ngi ko jëlee ñu ngi ko gisee mooy diina yonent yàlla Muhammad tariqa Seexu Tijaan faydu ñun noonu lañ gisee ñun keneen nag mën naa gisee neneen ndax moo laa si asan de mu ne nit dana àgg ci xam-xam ba nga xam ne benn baat mën nga ko firi juróom-ñaar fukki yoon wala lu ko ëpp ñun nag àgguñ foofu mënuñ ko firi sax benn baat benn yoon waaye kon ñu xam ne ñun noonu lañ déggee keneen nag mën naa déggee neneen ñun ñi góorgóorlu ci suñ yooyu noonu ñu góorgóorlu ci mbokk gi waaye Baraam Baye Mbaye Niass danaa wax ne gaa buñ la bëgg a nax nañ góorgóorlu ci mbokk gi maam léegi ci sax dañ la bëgg bàyyiloo sa sëriñ ne la mbokk gi moo teew da nga gis sax ko am doom bëgg ko tuddee sa sëriñ ñu ne la doo ko tuddee te ñoom ñu tuddee ka leen neex waaw loolu lan nga mooy lan yow yaa am sa doom kay su la neexoon nga tuddee ko sa Senghor yoonu kenn newu ci nañ na la na nga ko tuddee turu rafet boo amee gàtt nga rayal ko loolu léeg la ñuy santaanoon bu juddoo am juróom-ñaari fan nga def loolu di def juróom-ñetteel ko léegi loolu la ñuy santoon léegi ñu bëgg laay moom la ba nga am soxna am doom ñu bëgg laa moomaat continue loolu dafa métti te nit ki boo xasee ba nga xam ne mësoor na li war bàyyam moo ko war moo xam na ko wala xamul ko xeewi nañ ko wala xeewiñ ko bu dee ne jigéen la kasaalika li war yaayam moo ko war léegi nag boo fa toogee ne gune laa du ma xamlu du ma jaamu yàlla borom lax dara mu naa tay yaa bien ni ma ne du ma jub féet yàlla jublu ma mu ne loolu day faar ci sa xol bi nga xam ne basiré bi nga waroon a am mu ne loolu du ko kii daf laa indil gàcce yal na yàlla mos ci loolu kon nag kenn ku ne dafa war a jéem a xam lu bum xaar toog ba banaam ba yàlla gindi ma boo yàlla dafa teg ñaari yoon bii mooy yoonu njub bële mooy yoonu ndëng mu teg rek seetaan la yow defal na la xel boo jaare yoonu jub bi mu dimbale nga dem boo jaare yoonu ndëng bi mu màndu kon nag comme loolu la wax ñun nañ góorgóorlu topp ci yoonu njub bi rusdu mooy njub yal na yàlla defal ñu ko yaakaar naa Xadir loolu la waxoon Moussa ma topp la nga xamal ma lenn ci yonent yàlla Moussa loolu la waxoon Xadir ndax ma topp la nga xamal ma lenn li la yàlla xamal ci njub kon njub googu ñun ñëpp moom la ñuy ut yàlla nañ ko am yàlla nañ ci sax barke Baay barke Seexu Tijaan barke yonent yàlla Muhammad gërëm nañ ñi am moom mbir mi ak waa kër gi waa koñ bi képp ku ci def dara ñu ngi laa ñaanal yokkute saayir baatin li Baay Abi waxoon ci laa tëjee lii dañ ko def rek pour yeewi maanaam namm xol yi namm mbëggeel gi namm cofeel gi waaye nag duut indi ay xaajale du leneen dañu bëgg ñëpp gën a góorgóorlu ci li ñëwoon ndax ñun kenn ku ne am na la mooy màggal ñun man nee màggal si sëriñ si wala loolu moo tax ñuy màggal si sëriñ si ñu naan tey dañuy dem jukkal diw dañuy dem jukkal diw dañuy dem jukkal diw waa xam ne jaaw bu xeebu bii ku koy jukkal looy jukkal si moom mënoon nañu départ ci bay saalu rek continue xanaa yéen dañu rafet njorto rek waaye njorto lu rafet nag baax na waaye dara newut si moom ci lu baax du njub du xam-xam du leneen maa ngi sàkku na ngeen ñaanal ma loolu yal nañu ko yàlla defal ñun ñëpp yal na yàlla may bëgg baay bu sax yal nañ bëgg suñu wasila yal nañ am ngërmande yàlla yonent bi Seexu Tijaan Baay Ñas suñu muqaddam suñu kilifa yal na am seen ngërëm yal na yàlla may loolu ñun nañ di ñaanal suñu waajur buy dund wala bu fi jógee Baay Ñas joxe woon na benn ñaan nee na jullit yi nañ ko di ñaanal seen mbokk yi seen waajur yi muy lan yoon woo jullee nga jàng juróom-benn xulwa yéene ko sa yaay nga njëkkee nga jàngal juróom-benn xulwa nga yéene ko sa baay mu ne bu fekkee dafa amoon gàkk-gàkk bu newoon seen diggante sax laata muy génn àddina gàkk-gàkk boobu dañ ko effacé ndax li nga koy yónni juróom-benn xulwa
kenn ku ne na saxoo def ko yoon mu jullee na ñaanal baayam juróom-benn xulóo yaayam juróom-benn xulóo waaye na njëkkee yaayam bu ne mu ngay dund mu ne yow yàlla lii yéene naa ko sama waajur wi na ko dencal fekkee dafa dem xaybu nga ne ko lii bëgg naa nga joxal ma ko sama waajur léegi loolu daal lañ bëggoon tëjee ñu ngi ñaanal borom kër gi nga xam ne moo fàkk kër gi te damay wax ne daayira bii ñu ngi sant yàlla bu baax mu ngi génnee ci làmmiñu Seydina Aliou mais lu ci am ku baax la yaa nga foog dafa naqat deret naqatu deret lu baax rek la bëgg képp ku ànd ak moom dana la jéem a xiir ci diina wala mu jàng loola wala mu yar la tàggal la ci liggéey léegi nag boo bëgg a bañ loolu da ngeen yàppante loolu nit ku baax loolu la war a def nit ku baax dangaa fiir ci sa njaboot pour ñi def loo amul njëriñ man nii ni ma ñàkkee fayda waaye nag noonu laa bañee doom doo ñàkk fayda ku ñàkk fayda amul njëriñ doo taxawal dara ku amul fayda doo taxawal na ngeen fexe ngeen am fayda am leen fayda ci seen bopp am leen fayda ci seen i waajur na ngeen am fayda fonk leen li leen yàlla jox bu di jigéen na fonk borom këram mooy wasagam bu di góor na fonk soxnaam mooy wasagam yàlla moo leen boole boo nag il faut que da ngeen fonkante ngeen yërëmante ngeen dimbalante ngir yàlla baay am na benn maire bu ko tuddoon Farafeñe la newoon bu ñëwee moom waxtaan wi mooy dimbalante ngir yàlla baay loolu rek la doon def waaye li mu doon def lu baax la de kon nañ di dimbalante ci loolu baay de noonu la dimbalee ñëpp xamu doon ku ko bañ moom la adri man xalaat ñi loolu waxoon man xamu ko ma bañ ñu ne àgguñ foofu waaye ku ñu bañ ñun buñ ko bañ suñu xol bu ñee tongu nañ ko teggi ku leen tongoo te teggi leen ko boo da ngeen mucc ci ayam ku leen xañ may leen ko ku leen tëkku ne leen ko ñun yàlla moo ñu bind yàlla rek moo ñu mënal dara bu leen ragal dara waaye bu leen tooñ bu leen dimbale kuy tooñ na ngeen ànd ak yàlla fu ngeen mën a ne yal na yàlla ànd ak yéen barke baay barke Seexu Tijaan yàlla ni mu aaree jant beeg asamaan si guddi wi yal na leen aaree ñun ñëpp yal nañu ko aaree ñun ñëpp yal na ko aaree jullit yëpp yal nañu yàlla aaral ñu suñ diina aaral ñu suñ tariqa aaral ñu suñ faydu aaral ñu suñuy mbokk aaral ñu suñu dëkkandoor aaral ñu suñu gox naatal ko comme nu mu naatalee Madinatul Munawwara yal na yàlla defal ñu ko barke Baay barke Seexu Tijaan barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ xol ni ma doxee ci biir yàlla na ko warsak lu yaatoo ci ñun kenn ku ne xam na ne xol li ma dox bëri na de li ma dox ci biir yàlla moo ma koy wax ci làmmiñam boo ko bàyyi ñëf moo ko wax mu ne xolu aarif yi li ma doxee ci biir yàlla bu ko làmmiñ waxoon rek bu ko mënoon a tudd nit ñi mooy ànd rek ñu ne dox ngeen te mu ne ñun nag doxuñ mu ne bu ñuy nettali nag say dëkk bu ñuy nettali say dëkk ndoor rek mu ne bu baax dafa am loo yëg mu ne gisoo picc tax wala nga ne toog ko bis bu toogee ba mu yàgg rek dégg benn bu sab na mel noonu rek ngaa dégg moom it muy def lu kontaan mu ne bu ñëwee séddale kaas yi su jaaje boobu butéel boobu def damsaan yooyu mu ne damsaan xam yàlla laa wax de buñ koy séddale mu ne dangaa gis xol yi nii yaanu kenn ku ne di yaanu di jël mooy tudd sikar yi yooyu ñuy tudd leer gi jël ko mu yàgg jàllal ko jëlaat beneen ji nga bu ñuy jël leer ni ngeen jaayoo noonu loolu la tuddee loolu kon nañ sant yàlla bu baax te góorgóorlu Baay moo ñu tuddoon fi yaan sëqu kat ak la soo mu ne lii man Baay am naa ay ndaw yoo xam ne dañ may wër jamono ñi tudd xëccoo ay sikar yu yónent bi turu yónent bi turu Seex Tijaan turu xutbu mu ne ñooñu duñ dund duñ dee ñooñu taalibe Baay rek lañ ko mën a gisee lam namutu wala naaya mu ne firi yaa si toog ak la soo ilaa laa xasan lan namutu wala naaya yàlla rek lañ jublu loolu moo tax nag ñu ne dawoo yàlla yi waaye nag bàyyi laa mu ne ñu ngi sant yàlla ba nga xam ne ñun duñ fàtte yàlla ndax fu ñu gisee rek nii yàlla kon dootoo ko fàtte ah xadri daara sin jërëjëf ak bàññe am na liggéey